macha allah di amati contentement bu baax mais ki ma toogal ki ma toogal waaw waaw ki ma toogal ay waaw ñu rek dégg ki boo ko taggee kii ba doon nga léegi kii daan dégguma dara sax doon dégg de sama yàlla dégg son xam naa dégg kappi laa koy dugal avant ba ko dugal émission bi di génn ah waaw tamit dara macha allah amati contentement ay jàkkaarloo ak ñi ak ñëpp ak ki ma toog nag kenn dootu leen ko présenté waaw présenté ci biir émission la bagarreur waaw émission la bagarreur ak Adji Mass Gueye léegi booy yàqee bagage jàmm muri nag ñu baal ma wax dëgg yàlla la bagarreur Adji Mass déjà man la ga yeuse la tut la bagailleuse nee na moom la tudd la bagailleuse ga yeuse bégayeuse kon bul koy lii bu ko yàq te dama def déplacement si naaj bu tàng bi ak tàngaay bi kon nag bul ma énervé waaw d'accord am benn lii naa la nuyu naa la la bagarreur maa ngi lay fay di la jaajëfal di kontaan tey ca ñëw bi nga ñëw waaye naqari nga deret nag musuma gis lii soo moo ngi ko fi ko day capturé émission bi kii Adji Mass bu fekkee mënoo ko concentré wu kon isu kon waaw concentré wu naa baax na concentré wu naa léegi macha allah sama question nekkul man mais ngeen toon noti ñoo koy faral kon kii ñoo koy faral di seetaan kon kii baal ma dootuma ko defati baal ma yeggaleen maanaam tey maanaam tey TikTok tey bu njëkk tey képp ku si musaana dugg pour divertir la mais tey dañoo gis ni tey dafa am changement lan moo ci changé expliqué ko ku bëgg a classe sa morom foofu nga koy defee ku bëgg a yàq sa morom foofu nga koy defee teewul kenn warlu ko lu dul yow ak sa génération. yaa ngi may tooñ de jug song la lay def de yaa ngi may tooñ de man waxuma ko ñoom ñoo ko wax. waaw dama invité ngir tooñ ma non ñoom ñoo ma yónni. waaw man de en tout cas daal classe ma kenn waaye daal ku ma classe doo doyal ndax dinaa la salansal tooñar bi la waxu soft wax dëgg yàlla waaye man tooñ ma kenn mais tey est-ce que tey gis ñu tey nit ki mu si yow nga woo ko ñan daal koy waxtaan à l'amiable ok loolu gënul
ku nekk di waxante luy ñaaw si réseau bi nga xam ne après image de tey loolu moo gën bagarreur wax nga loolu moo gën loolu moo gën wax dëgg yàlla te loolu moo gën ndax lu dul jàmm moo wax gën Sénégal réewu jàmm la réewu de la teranga réewu de la paix vraiment esa yow da ngay ruube te man damay liggéey l'instant bi maa ngi liggéey normalement macha allah li faral ñu faral di gis tey képp ku la woo day am noo koy ak yii de soit nga ne ko du yoon sam ma si jaar mais des fois nga am noo ko waxee ba des fois booy dañ ko jël di ko challenge bi waaw loolu moom sama fort la parce que déjà boo xoolee ni may joué nga xam te ne dama def humour dama def li nga xam te ne moo di ambiance dama def li nga xam te ne moo di animation mais tey Adji ne tey fan lañ ko mën a qualifier tey instant bi vraiment ci influenceuse yu mag yi macha allah li yow looy ak humoriste yi yow looy influence parce que déjà tey li may def nii tax na macha allah ñëpp a ngi dem di góorgóorlu di liggéey ji macha allah influence la nañ ci wan leen ni nit ki même boo yoree li nga xam te ne moo di sa propre entreprise su bopp yor li nga xam te ne moo di sa place terewul tey mën na la dem daal di lay woo feneen nga dem fa live loolu rek influence la macha allah tey tamit war a war ni nit ki da nga war a def fair play dafa baax parce que nit ñi dañoo stressé wu nit ñi da nga leen di yërëm tey jii dama def ibbi son bi ibbi li nga xam te ne moo di ligne bi pour li nga xam te ne gindi stress yi tey sa digganteeg maam mu mel ni ku ko laal waaw kooku parce que daf leen gën kooku moom moo leen gën kooku wax naa ko waxate ko loolu moom répétition la kooku moo leen gën ñi ngeen gis ci TikTok bi ñëpp ñoom moo leen gën moo leen gën rafet xol moo tax ma téye ko ak man non bu maanaam si yow boo ko ci maanaam suñu gem bi ngay wax ñoom moo leen gën kooku moo tax kenn du ko ci tane kenn du ko ci gën kenn du ko ci raw kooku sama raq la vraiment kooku daf leen gën xol kese laa ko téye amul leneen kooku moom xol en or la yore vraiment ñu gis ni tey Fallou Fall tey génnal te loolu la ñëpp doon ñaan ok mais tey média bi dafa mel ni dañ ko soxla mais internet yi dañ ko interdit pour mu génn yow en tant que influenceuse tey yow loolu noo ko man nag benn part bëgg naa mu génn beneen part bëgg naa mu concentré wu ba ci kanam parce que bu génnee dina vidé li nga xamante ne moo nekk ci moom dina mën a exprimer wu ñu wane ni toujours mi ngi ci société bi la bokk mais benn part yi tamit wax jotagul pour man na toog macha allah am entourage boo xamante ne surtout dañ koy defal dañ koy tamit wax dëgg yàlla apaiser dañ koy gën a dooleel vraiment man loolu laa gis kii moo la sees woon tey la bëgg a rër la bégayees macha allah mais lii ñu la fekk di jaay waaw ñi ñooy waa Akaset global business nee naa ko réew mi moom la ñëpp di jëndee réew mi moom la ñëpp taamu rawatina ci multimédia audiovisuel informatique ba ci li nga xam te ne moo di électroménager gis nga ko mi ngi fii ci biir Nord Foire nekk fi nga xam te ne moo di ci arrêt 34 bi nekk près de la Brioche Dorée près de Auchan près de chez Wally près de chez Sidi Diop waaye li ma mën a xamal mooy que ni des télé de marque de dernière génération authentique ay frigo side by side réfrigérateur congélateur bàyyiwuñu gazinière micro-ondes machine à laver chauffe-eau bàyyiwuñu matelas orthopédique bàyyiwuñu dara ñii ñooy waa Akaset global yemul ca loolu transfert d'argent da koy def Akaset global yemul ca loolu protège téléphone yi nga yëngal gem bi paa bi doon ko jaay lu cher Akaset global wàcce prix ba zéro macha allah Akaset global daal ñoom rek laay topp looy xaar pour dem defi voix off man may def voix off damay def lépp damay def animation damay def lépp kon ma ngi lay kontaan naa la bëgg a rër macha allah waxtaan bi am na solo waaye reetaan naa ba sonn xam nga man déjà dama la yàgg a bëgg booy wax damay ree ba daanu ñi ma bëgg may jël rek man la bëgg a rër dama jël ñun ma na nga fexe ba bul yeggalay waxam ndax yeggalay waxam sax ñan la cee poñe ratt la mbëkk nga daanu tarmbat wàcc kara yi ay yeggalay wax du ko may kenn macha allah la bëgg a rër kontaan naa en tout cas même les bu dégg nga kon su lu baaxee rek nga lii nga coupé